salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu As-Samadiyya seen mbokkum donga Serigne Djily moom sëñ Moussa Waalo moom Cheikh Moussa Guiraye moo leen di siyaare di maam Serigne Sàmm di siyaare sunu maam Serigne Abdou Samad di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam wéral aw yaramam ak mboolem ku nekk ci biir daara ji ñu ngi lay ñaanal sunu borom faj sa aajo yëpp saahiran wa baatinan. waaw jotaay bi am na solo lool. waaw lii de mooy li Serigne Touba di waxal boppam ne ahasanillahu min as-saytaani fi kulli majlisin wa fi awtaani moom day sut borom musal na ko ci saytaane bokk na ci ay jagleem li Serigne Touba wax ne sun borom day musal na ma ci bépp jataay boo xam ne nii jataay naa ko sun borom musal na ma ci saytaane ak fépp fu ma romb wala sama bépp dëkk rek ak fépp fu ñu koy waxtaane kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. waaw bokk na ci jagley Serigne Touba yoo xam ne nii Cheikh Moussa Guiraye moo nu ko nettalil boppam. Serigne Moussa dafa wax ne dafa am bis boo xam ne nii dafa am kilifa gu boo xam ni dafa tawatoon tawat su metti ba toll ci sukuraat bi mu tollee ci sukuraat fekk dénkaane woon na ay doomam ne leen su ma faatoo bu nu ma denc mukk lu dul da ngeen a yebale njaareem tàgge ma Serigne Touba ba mu jox leen ci ndigal. Serigne Moussa nee na kilifa kooku Kajoor la dëkkoon nee na ndaw rakki baayam moo yebal doomam ne ko demal nga tàgge sa waajur wi ndax kii kat dara desatul ci moom amatul ci moom yaakaar. nee na bi mu dikkee mu war aw fasam dikk ci njaareem fekk fa Serigne Touba nee na ña nga jataay ña nga toog na le di ko bindal sunuy kaamil moom sëñ Moussa Guiraye nee na waaja ba mu dikkee fekk di ko tàgge si Serigne Touba fekk Serigne Touba waxtu wu ne day jàng alquran wala muy bind. nee na jamono ji nga xamante ne nii waa ji doon tàgge si waajuram woow dikk na di tàgge si waajuram bi fekk na Serigne Touba di jàng alquran ci suratul anham toll ci awaman kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaxalnaa lahu nooran yamsi bihi fil naas. nee na fii la Serigne Touba tolloon bi ko waaji di wax naan ko sama waajur ko kay dafa faatu Serigne Touba fii la tolloon. nee na dafa wax lii rek Serigne Touba ne ko tàllalal say loxo fekk toll na ci awaman kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaxalnaa lahu nooran yamsi bihi fii naas. bi mu waxee lii rek bi Serigne Touba waxee lii rek fekk waajat nee na ko sama waajur wi kat dafa toll ci sukuraat Serigne Touba ne ko tàllal say loxo ma ñaanal la. nee na dafa tàllal ay loxo mu ñaanal ko waaja dellu siwaat Kajoor. bi mu dellu see fekk waajuram woowa toog ci ëtt ba mu jaaxle lool rakki waajuram yu ko yebaloon ne ko kañ nga gis Serigne Touba mu ne ko man day ci waxtu takkusaan bi Serigne bi di waaj takkusaan laa gisanteeg Serigne Touba. mu ne ko nag sa waajur woowa ci waxtu takkusaan ci la ximmali ko ci waxtu takkusaan wa ngay gisanteeg Serigne Touba nga xool aaya ba mu jàng aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu ndax gisoo ne ñi faatu suñ borom dana leen dekkal defal leen ak leer goo xam ni ci la ñuy doxee ci biir nit ñi. bisimilah. kon loolu sant yàlla la loolu bokk na ci jaglay Serigne Touba waaw kon loolu bokk na ci jataayu Serigne Touba jataay ak Cheikh Moussa Guiraye mu nettalil ko boppam ñu ngi leen di sant di leen gërëm. waaw Serigne Djily moom sëñ Moussa Waalo moo dellu si rek di kontaan ci jataay bi baax a baax. waaw amin riwaayaati Cheikh Moustapha Guiraye ibnu Cheikh Mababou Guèye. waaw bokk na ci ay jagleem ak ay nettaleem moom Cheikh Moustapha Guiraye mi nga xam ne Serigne Moussa nee na juróom-ñeenti at yi nga xam ne moom la jamonoon teg Serigne Touba ñetti at yi Serigne Touba yóbbu leen ndaam ca sëñ Daam Abdourahman Lo yeneen juróom-benni at yi mu indiwaat leen njaareem nga xam ne juróom-benni at yooyu Serigne Moussa Guiraye nee na mosuma cee tàqalikook Serigne Touba ci biir kër gi lu dut juróom-ñaari fan te juróom-ñaari fan yooyu sa waxtu suuf sedd 3 heures du matin la may yeewi benn mu ne ma demal nga wool ma Serigne Cheikh Fatak Diop
wala demal nga wool ma sëriñ Amsatu wala nga demal nga wool ma sëriñ Afe wala demal wool ma sëriñ Abdou Karim Touré. bokk na ci jataay ya nga xam ne moom la daan jataay ak moom sëñ Moussa Guirwaay na am na bis da ko wax ne ko Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko isaa jaa yawmal xiyaamati yaati muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam baabal janna fa yaqra'uhu fa yaqulu alxaasinu alayhi salaam man xara al baaba fa ajaaba bi muhammad suma yaftaxul baaba fa yansuruhu suma yadxulu maha sumratil kasira suma yuxlixul baaba fa isa ana ataytul baaba fa aqra'uhu fa yaqulu alxaasinu man xara al baaba fa ujibu bi muhammad suma yaftaxul baaba ridwaan alxaasinu fa yansuruni suma adduxulu maha sumratil jammati suma yuxlixul baaba nee na nag waka saalika lan yu mayizani alxaasinu ridwaanu bi muhammadin il fatihil jinaan waaw nee na bokk na ca jataay boo xam ne nii mag ñu bëree ko teewe woon moom sëñ Moussa Guirwaay mu ne sëñ Tuubaa da ko wax ne Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko suñ demee ba ëllëg yawmal xiyaam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam day dikk taxaw ci buntu àjjana daa di fëgg isaa jaa yawmul xiyaamati yaati muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam baabal janna fa yaqra'uhu fa yaqulu alxaasinu alayhi salaam man xara al baaba fa ajaaba bi muhammad nee na buñ demee ba ëllëg yawmal xiyaam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam day dikk ca buntu àjjana taxaw fëgg xaasin ridwaan ne ana kan moo nekk ci buntu bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko man la muhammad nee na mu ubbi yonent bi dugg ak mbooloo mu bëree ridwaan daal di tëj buntu bi nee na fa ida ana ataytul baaba fa aqra'uhu fa yaqul alxaasinu niki bi yonent bi demee ab diir rek man ma daal di dikk fëgg mu ne ma man xara al baaba fa ujibu bi muhammad mu ne kan moo nekk ci buntu bi ma tontu la muhammad sallallahu alayhi wa sallam tontu woon ne ko man la ahmadu man la muhammad su ma yoxlixul baaba ridwaan alxaasinu nee na fa yansuru nii su ma adduxulu maha sumrati nee na mu daan may xool biir xool biti xammiwu maag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ma daal di ubbi mu daal may ubbi daal di may xool moom ridwaan ma ànd ak sama mbooloo di dugg ba sama mbooloo jeex mboolem ko ma yaakaaroon jeex ridwaan daal di tëjaat buntu àjjana nee na wakasaalika lan yu mayisani alxaaysun ridwaan bi mu faatixil jinaan nee na ridwaan mi nga xam ne moo yor caabi àjjana sax ëllëg yawmal xiyaam du ma xàmmeeg ahmadu du ma xàmmeeg muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag Sëriñ Tuubaa boo gisee ñu naan ko xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolee lii de sëñ Moussa Guirwaay nettali na ko ne Sëriñ Tuubaa moo ko nettali moo ko bind bàyyi ko fi xamal ko sama waajur mu xamal ma ko man sëñ Jili loolu day bokk na ci jagley Sëriñ Tuubaa kon malaayika mi nga xam ne moo yor buntu àjjana ëllëg yawmal xiyaam Sëriñ Tuubaa nee na du ma xàmmeeg Muhammad ndax bu ëllëg yawmal xiyaam Muhammad day dikk fëgg ànd ak mbooloom malaayika mi xool ko mu dugg ba mu génne ba mu jàllee ab diir ma dikk daal di fëgg mu ne ma kookan la ma ne ko Muhammad la Muhammad tontu woon nee na mu daal di dugg ànd ak sama mbooloo ak ku ma yaakaar sabaxtu xayriya ilal jannaati xablal xiyaamati mahal minnaati loolu am na feneen sax fu mu ko bind ci ak xasida goo xam ne nii da nga déggaat feneen mu wax leneen lu gën a baatine loolu kon Serigne Touba nun xamuñu lu mu Serigne Touba yàlla na ko suñu borom fayal Serigne Touba daal xéewalu murid yi la xéewalu mboolem kuy wax ashadu an laa ilaha illa allahu ashadu anna muhammad rasulullahi na la wóor ne Serigne Touba sa xéewal la kon Serigne Abdou Samad mi def lii ban man cee xamle jagley Serigne Touba yàlla na ko suñu borom fayal yàlla na ko suñu borom fayal ak mboolem ku nekk ci groupe bi ak mboolem kuy déglu suñu kàddu ñu ngi ñaan yàlla na la suñu borom fay ci barkeb Serigne Touba jërëjëf. am Serigne Samb Yaram ñu ngi kontaan bu baax a baax ci kër gi ni muy doxee bu baax di ñaanal jëwriñ sunu waajur Serigne Abdou Samad ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi waaw bokk na ci jagley Serigne Touba day sëñ Moussa Guirwaay mi nga xam ne Serigne Touba moo ko yaral boppam mu nettali lu bari ci Serigne Touba ci ay jataayam ndax daana wax ne
sëriñ Tuubaa day du kenn te kenn du moom. sëriñ Tuubaa du kenn te kenn du moom waxtu wu ne ku miin waxi sëñ Moussa Gueye waaye daa nga ko ci dégg ndax nee na waxtu wu ne dañu daan won ci boppam ak ci nun taalibe yi loo xam ne nii kenn ci ñun mësu koo xam mësu koo gis mësu koo dégg. bokk na ci ay jagleem ba ci njaboot gi. nee na dafa am bis boo xam ne nii sëñ Moussa Gueye waaye nee na dafa am bis boo xam ne nii sëriñ Tuubaa daf maa woo ma ñëw mu ne ma Moustapha ma ne ko Mbàkke mu ne ma demal ca kër jigéen ña dégg naa fa am yëngu. nee na ba ma demee fekk sëñ Abdul Xuddoos soxna Faat Jaxate mooy waajuram moo nelaw ma dem fekk sëñ Abdul Xuddoos nelaw booba fekk na sëriñ Saale ganee gut àdduna. nee na ba ma dikkee ne ko Mbàkke day sëñ Abdul Xuddoos moo fi bàyyi ko moo nelaw mu ne ma dawal nga wool ma sëriñ Amsatu sëñ Moussa Gueye waaye nee na ma daw dem wooyi sëñ Amsatu Jaxate bi ma ñëwee mu ne ma dawal nga wool ma Abdul Karim Touré nee na ma daw wooyi sëñ Abdul Karim Touré ma ñëwaat mu ne ma dawal nga wool ma Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ma daw wooyi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi ma ñëwaatee mu ne ma dawal nga wool ma sëñ Cheikh Fattako Diop nee na ma daal di daw wooyi sëñ Cheikh Fattako Diop bi ma ñëwee mu ne ma àndal ak Amsatu nga dem andil ma ko. nee na ba ma demee ñu dem ci kër jigéen ñi man ak sëñ Amsatu ñu def ko ci am mbàjjum leen dikk fi bayti nekk fi jumaa ji nekk ci biir kër sëñ Tuubaa gi am na benn jàkka bu nekk foofu ñu ko daan wax bayti ci kees googu. nee na keroog ñun juróom ñii sëriñ Tuubaa moo nu jiite ñu jullee sëriñ Abdul Xuddoos. nee na mu ne gees ne Moussa ma ne ko Mbàkke mu ne ma ana Abdul Ahad ma ne ko ma nga ca waajuram soxna Mariama Jaxate mu ne ma demal nga andi ko. nee na booba sëñ Abdullahi Lahat ab sembant maanaam mooy ku toll ci dox. nee na ma daal di daw gàddu ko bi ma dikkee sëñ Moussa waaye wax de nee na bi ma ñëwee sëriñ Tuubaa tëral sëñ Abdul Xuddoos tëral sëriñ Abdul Ahad boole leen julleendoo. nee na ñu topp ci ginnaawam keroog man moom sëñ Moussa Gueye waaye sëñ Amsatu sëñ Abdul Karim Touré Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Cheikh Fattako Diop. nee na ban jullee ba pare sëriñ Tuubaa daa wax ne moo ndax xam ngeen Moustapha lii ma def lu ma ci jubloo ñu ne ko déedéet Mbàkke moom la wax ne wa ba'da nihaayati salaati xaala lanaa Seexu Ahmadu Bamba daxawtu rabbillaaha maa faatanii han Abdil Xuddoos an yajziyanii fii Abdil Ahad xaddan. Allaahu akbar. sëñ Moussa Gueye nee na daa wax ne Moussa ndax xam ngeen lii ma def lu ma ci jublu ñu ne ko déedéet Mbàkke boole sëñ Abdul Xuddoos mu génn àdduna mu teg sëñ Abdullahi Lahat muy dund mu boole leen julleendoo ndax xam ngeen lu ma ci jublu Mbàkke lu ma ci jublu Moustapha ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne leen damaa ñaan sama borom li ma rawoon ci Abdul Xuddoos mii suñ borom defal ma ko ci Abdullahi Lahat mii. ku ne xam na ne sëñ Abdul Lahat mooy borom alquran mooy borom daaray kaamil toog na jataayub sëriñ Tuubaa kooku mooy sëriñ Abdullahi Lahat kooku bokk na ci jagley sëriñ Tuubaa loo xam ne nii sëñ Moussa Gueye waaye moo fekkee jataay ba nettali ko sama waajur muy sëñ Moussa Waalo mu wax ma ko mu bind ko wax ko lii day bokk na ci jagley sëriñ Tuubaa. kon sëriñ Tuubaa la sëñ Moussa daan wax ne sëriñ Tuubaa du kenn du moom du kenn te kenn du moom ku nuy tudd di tudd sëriñ Tuubaa rek da ngaa xamul ka ngay tudd ko mu doon. kon ñu ngi ñaan ci barkeb sëriñ Tuubaa suñ borom fayal ñu sëriñ Tuubaa ban gën a doon ay taalibeem ndax sëriñ Moussa de daana wax ne sëriñ Tuubaa mas na ko woo mu ñëw mu ne ko Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko ab sëriñ dana faatu ñu denc ko fii ab taalibeem faatu ñu denc ko fii ñu bokk fu ñu tëdd juróom-ñaar fukki junniy at sëriñ bi du xam ne fii la taalibe bi tëdd taalibe bi it du xam ne fii la sëriñ bi tëdd. sëñ Moussa yoroy ne ko Mbàkke loolu lu ko waral mu ne ko ba sëriñ bi ak taalibe bi ba ñuy ànd ci àdduna danoo àndutoon ci ak dëgg. waaw sëriñ bi ak taalibe bi ba ñuy ànd ci àdduna danoo àndutoon ci ak dëgg. kon sëriñ Tuubaa day lii day bokk na ci ay jagleem ku lay xamal sa àdduna di la xamal sa barsàq di la xamal àllaaxira ga nga jëm kookee day doy na sëkk wéeruwaay suñ borom yàlla na nga ñu fayal sëriñ Tuubaa. maam sëriñ ñu ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax a baax a baax. masalla sëriñ Ahmadou ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di ñaanal sunu
maam ba tey sëriñ Abdou Samad waxtu wu ne ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam wéral aw yaramam ak i cëram. sëñ Ahmadou noonu nga ko waxee ci jaawartu it sëñ Moussa day nettali na làmmiñu boppam Cheikh Moussa Guèye waaye nee na dafa am bis Sëriñ Tuubaa woo ko mu ñëw mu ne ko Moussa mu ne ko Mbàkke mu ne ko li ñuy wax ilaa yaxaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lim mumkini nu ngeen koy firee ñoom de nanguwunu woon a xam dara fa kanamu Sëriñ Tuubaa ne ko xanaa Mbàkke rek nga dimbali ñu ci de Mbàkke waaw mu ne ko firim saayir mi day nit ñi dañuy wax ne suñu borom defal na ma loo xam ne nii defalu ko kenn na xam moos de waaye Moussa li ma ci jublu ilaa yaxaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lim mumkini dafa am sil am xaayit waaw nee na li ma ci jublu day man mi ko wax rek man maa ko xam ku dul man Ahmadou Moustapha kenn mënu la koo firil nee na mu ne ko li ma ci jublu mooy li ma sun borom defal ci taqwallaahi ak xasiyatullaahi defalu ko ku ma fi jiitu waaye it defalu ko ku ma jamonanteel waaye defalu ko it ku ma fi mujj ëllëg kon nanu xam ne bokk na ci jagley Serigne Touba sunu borom li mu may Serigne Touba ci taqwallaahi ak xasiyatullaahi ak ragal yàlla li mu ci defal Serigne Touba defalu ko benn mbindéef waaw loolu sëñ Moussa Guèye waaye Serigne Touba moo ko firil bayitu ilaa yaxaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lim kuni Serigne Touba nee na lim ci jublu moom mooy li ko yàlla defal ci taqwallaahi ak xasiyatullaahi defal sunu borom defalu ko ku ko fi jiitu moom Serigne Touba defalu ko comme jamonanteel it defalu ko it ku ko fii mujj ëllëg kon nun day tawfeexi Serigne Touba lanu yàlla na sunu borom gën a taas ci barkeb Serigne Touba loolu day bokk na ci jagley Serigne Touba yi jërë ngeen jëf loolu sëñ Moussa Guèye waaye ko nettali ne Serigne Touba ko firil boppam mu nettali ko sama waajur mu nettali ma ko ñu ngi sant nag bu baax a baax te di gërëm. kay jërë ngeen jëf ñu ngi ñaan baax a baax bokk na ci jagleeg Serigne Touba day tànn gi ko sun borom tànn def ko muy xaadima rasul bokk na ci ak jagleem moom naar yi sax sëñ Moussa Guèye waaye nee na naar yi sax danoo yéemu woon ci Serigne Touba ndax Serigne Touba dégg gim dégg alxuraan moom rek ngay fekk ci koo xam ne nii da ngay wax sa soxla ci alxuraan mu tontu la ci alxuraan te du dem di xooli ab kaamil nee na ku dul Serigne Touba mënoo ko nee na naar yi daan def bu ñuy jógee gànnaar dañuy mel ne seen njañi naar yi dañuy mel ne aw xiim am na lu mu nettali sax ci kasetam boobu di wax ne am na bis naar yi ñëw ab naar boo xante mënta dugg mu toll fële wax ne inna haa'ulaa'i yuhibbuuna al-aajila Serigne Touba ne man kaana yuridul aajila tahajjalnaa lahu fiihaa maa nasaa loolee may gu ko sun borom may alxuraan moo tax mu man loolu ku dul Serigne Touba man ngaa gis nit nga wax ab aaya ci alxuraan waaye du la mën a tontu ci alxuraan loolu sëñ Moussa Guèye nee na Serigne Touba rek la ko sun borom jagleel. bokk na ci ay jataayam nee na am na bis am naar jóge gànnaar ñëw nee na mu daal di dikk ne ko Serigne Touba damaa bëgg nga may ma fekk mu xaw a guddi Serigne Touba ne ko demal ba suba nee na suba teel mu ñëw taxawu Serigne Touba ne ko yaa mel ne kuy fayee ko bor nee na mu ne ko Mbàkke yaa ma waxoon ne ma demal ba suba de may ma damaa bëgg a dem na tuut naar bi ne ko waskur fi kitaabi Ismaahila innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasuulan nabiyyan naar bi ne ko fàttalikul yonent yàlla Ismaahila de moom day lu masaana dëli nit lu masaana di nit dana ko jox ba kàddoom daanoo rek sëñ Tuubaa ne ko yow it waskur fi kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasuulan nabiyyan yow it fàttalikul yonent yàlla Muusa de moom day ku daan sellal la daawut sonal kenn ci ab laaj nga xam ne sëñ Tuubaa rek a dégg alxuraan lu sëñ Tuubaa daal ma ngi noonu daal kenn du moom waaw nee na it am na bis sëñ Moussa Guèye nee na am na bis ab naar jógee gànnaar dikk bind turu ismullahil ahsam bind ko ca gànnaar dikk di ko xellantoo Serigne Touba nee na man ba ma mokkalee turu ismullahil ahsam bi kenn xamut kañ la moom sëñ Moussa Guèye waaye nee na ma daal koy gis nee na ma daal di daw wut daaju yolet daaju xonq daaju ñuul daaju wert daaju soon noonu ñuy bind kaamil rek
nee na ma daw bind turu ismullahil ahsam bi dikk jox ko Serigne Touba. nee na Serigne Touba xool turu ismullahil ahsam bi naar wi bind daal di xool turu ismullahil ahsam bi ma bind mu ne ko Moustapha ana ko bind lii mu ne ko Mbàkke maa ko bind. nee na Serigne Touba lu mu la wax ñetti yoon la ko Moustapha ana ko bind lii mu ne Mbàkke maa ko bind Moustapha ma ne ana ko bind lii mu ne Mbàkke maa ko bind mu ne bisimillahi sun borom day daa nëmmut kenn ku yor sa lu baax jugee fu sori dikk di ma ko xellantoo sun borom daa nëmbut kenn ku yor sa lu baax dikk fi man di ma ko xellantoo xoola sama gone yu tuuti yi rek ñoo bind lii xoola sama Moustapha su tuuti si rek a bind lii nga xam ne kon loolu bokk na ci may Serigne Touba amul kenn ku am lenn lu Serigne Touba amul waaw amul kenn ku am lenn lu Serigne Touba amul xoolal bokk na ci ay mayam nga jóge ca gànnaar yor sa turu ismullahil ahsam lépp lu nit ñëw kër Serigne Touba di ko fa indi di ko xellantoo muy ak nguur muy lu mu man di doon Serigne Touba suñu borom may na ko kon nag yàlla na suñu borom fayal Serigne Touba. waaw nee na it am na bis boo xam ne nii Serigne Touba daf maa yeewi ne ma demal nga tëri nee na 3 heures du matin mu ne ma tax nga wol ma sëñ Cheikh Fatak Diop nee na ma xëy see suba teel ma fekk sëñ bi ubbeegut yor bu tàng nee na ma daal di jël benn turu ismullahil ahsam daal koy bind weer ko noonu ba mu génnee daal di yem ci kéet bi nee na ña nga toog na le ca mbaar ma di ko bindal moom Serigne Touba. nee na mu daal di jël kéet wi xool ne ana ko bind lii ñu ne ko mag ñi ne Moustapha Guèye ma ne ana ko bind lii ñu ne Moustapha Guèye ana ko bind lii mu ne Moustapha Guèye mu ne bisimilah xoolal turu ismullahil ahsam wi nga xam ne Cheikh Omar Foutiyou Tall moom la yoroon dëkk bu mu masaana dem turu ismullahil ahsam wii lay werd su ko defee turu ismullahil ahsam wi day soppee ko ab rawxaan di dox ci biir dëkk bi képp ku yàlla nar a dimbale faaw nga tasanteeg Cheikh Omar Foutiyou Tall jaayanteeg moom képp ku yàlla nar a texeel faaw nga tasanteeg Cheikh Omar Foutiyou Tall mu faj sa aajo mu ne xoolal sama gone yu tuuti yi rek ñooy foyantoo turu ismullahil ahsam boobu xoolal sama gone yu tuuti yi rek ñooy foye turu ismullahil ahsam boobu kon loolu liñ ci bëgg a xamal ne mooy lépp lu nit am ci lu baax fekk nga suñ borom jox ko Serigne Touba ci biir këram ak ci biiram ak ci bitteem kon Serigne Abdou Samad ñu ngi lay ñaanal yàlla nga fi yàgg Mbàkke mboolem kuy déglu ak mboolem ku nekk ci groupe bi yàlla na suñ borom faj seen aajo ci barkeb Serigne Touba jërë ngeen jëf jataay yi moom lu jar a bari la jërë ngeen jëf.